tak mbadam bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin en jetti allah ke kadi gunen allah nganden o ko allah aji allah non kala tege dow ne ne do jaburdum allah ne bismo superfait e commandant bergala yanyan e jomen radio ji wadbe do fuf e population commune teskere fuf yette seed village ha arrete ko jeedi di dari ha population meddumen yette meddumen duno med yette president Macky Sall med yette gouverneur med yette ministre de l'intérieur med yette préfet département med yette sous-préfet to non hande commune teskere yaltini walur sappo joyi ton mara nani do ander commune ni ce miskinobe jeyi hepti ko mbiyami on maaraka ke enen foof jeyi wona maire o jeyi wona sous-préfet jeyi wona chef village jeyi jeyi kombo tampere nde toɗɗi ɗum noon ko enen mbaɗa ɗum ɗon mbaɗen ɗum ko respecté kala ko haala mbaɗen ɗum respecté mbeɗa yetta e sous-préfet e garal mum e commandant bergal kala ko adda a nder commune aji he ɓe jeeha ɓe jiya ɓe mbaɗa costas ɓe ƴeew haa ɓe ganda koko woodi ɗum ko ɗum neɗɗo nawleydi yimɓe waɗat ɗum ɗum noon maara ka kadi onon fof ji toɓɓere wonde nde e mbeɗa yetta ministére l' intérieur par ce que noddi kam hew cayi wi kam teskere okka okki teskere 3 tonnes maara a 360 litres nebbam wadde kam kam jomum mu ari ɗo ndu lewur tan forage o kuɓɓat haliss mbaɗa ɗo hen waɗi hen 910000 wadde neɗɗo mi yetto neɗɗo noon sika yettani allah yettotan en min yetto ministére l' intérieur kadi jettomi par ce que jomum mu nan ɗo a nder teskere heddi ko wonɓe ganduɗa sukaɓe meɗen jibinaɓe nder commune he ɓe gaddi ɗo balle mumen wayno Mamfou Ba addi ɗo deton maara addi ɗum wiide wadde meɗɗum yetto jombani sinno wawino waɗa temedere tonne ma waɗa ko neɗɗo waɗata koko jogui boni ko wasde wat siidede meɗɗum yetto addi ɗo madaɗo kam woni premier partenaire iɗiɗi ɗo arko e gadjel ka e marama Sallah ɓenne gaddi ɗo madaɗo ɓenne meɗɗumen yetto kadi koɓe yimɓe jolof jaaɓe jolof jibinaɓe jolof wadde heɓe ciftori jolof heddi ko hen noon kala mo ganduɗa haɗa adda nder commune e hunde te kone nafani balloɗa ko min walla taw min ɗum jaggumi ɗum jaggumi sa addi mesla jaggumi ko min ballata sa addi avion jaggumi ko min ballata par ce que ko min heyni commune o hande ɗum allah way heddi ko hen noon ndenden jiiden yum jiiden baaɓ baaɓa temedere mum wat baaɓa ɓujnaji mum ɗiɗi wat fottitinen jiilan ɗen miskineɓɓe koɓe guuri kadi cukalel meɗen baaɗiguel men witeɗo Boudou Baaɗo manelde ɗo tono maaro woni ko Dakar wadde meɗɗum yetto meɗɗum salmin meɗɗum yetto kadi kadde jettoro saabi cukalel meɗen ko ɗo jeeya wadde yejjitani wuuro ngo onne meɗɗum yetto ko heddi ko onon wonɓe ɓeɗo enen en potani chef village baaɗo waɗa ujunaji joyyi koyse baaɗo waɗa ujunaji joyyi ndentinen codenen miskineɓɓe koɓe ñaami ala ko ɗum ustate min noon mi yaraltima lebbi tati salaire am ko miskine pimi ɗum toɗi mami windu ɗumen a nder commune he mi adda ɗo kala nde lewru maayi ɓe garɗo ɓe mi waɗa commission mi yaltina mi totta ɗumen feccan ɗumen mbaɗum ɗum kadi seedi allah somi wawani ɗum mi waɗata ɗum wadde ɗum kadi il faut gandon ɗum superbe mbeɗa ma yettare fewi mbeɗa ma yetto kadi jettoru par ce que jemma ñalawma kad darede gueñani allah adduma aron gesma yangan kala de neɗɗo nodduma wiye ala ɗon kad leggi yiyet aussi seede birgal woni meɗɗum yetto ɗum foof koko foti haalede par ce que neɗ siko tawi woodi ko waɗat a yettat ɗum siko waɗi ko boni cuura ɗum
hay sa yetta num ci wuradu kon be do ko li guto wenda kuma na wadini pour banuk ne yaadi ne naata mbotuma doctore ngar ndam so mboto fo nja nawdu ngoppa kaatuma dum pour bon il faut ngalne dum habandis wana dum maka hashtag juma hashtag dugger hashtag ne hashtag ya daga wadi il faut ba den respecter ka hala ko kadi dum do ko dum ballal be denen fof ne siga jibini ciugule ma sik to be duda a jaga lappa sayir mara ko a jaga lappa kare lawo wadi dum don heden fof jago e ko wi'a ko kaden ko wi'a ko waten dum bat kare dum dum dal woni kala non ne est ce qu'on bat hakila imuto e wala de nata de wure taw ko auto e ko nande dum fof woni sedam super fe akumanda même ne ndari net non wo tan do way fat won do baa da fat won dara wa hebu parce que goto mo baa do huul fu ko alla ta il faut yim be baddo ko parce que do hande wur tesker go ci population tesker ni watay goto ardo watay auto goto ardo wata alla ta do kon si ko si ko be jabi min misaliye wala kuma na sale ñu ngi fi ci commune Tesker commune Tesker dañuy indi woon fi keston ceeb bu ñu waroon sedd lee ay miskine yi superfe ñëwoon fi maa ngi sant di la gërëm maa ngi sant kumana birgal parce que superfe moo toogal fi firis darek bilib Macky Sall kon man maa ngi sant Macky Sall kon nañ ko sant dañ ko war a sant li ma ci teg ministère l'intérieur maa ngi sant di ko gërëm parce que mu ngi jàppale tesker mu ngi jàppale département Linguère yëpp parce que keroo forage tesker bu ma paanee bu ma demee maa ngi dépanné fere naa ci 2 millions 3 millions bu manqué 65 000 presque ministère de l'intérieur moo def 910 000 bi kon maa ngi sant di leen ko gërëm te waxoon naa ko ci ndaje bi waa tesker ngeen kam loolu ngeen jàppee noonu beneen affaire bi keroo woo nañ ma nee ne naa dem daara jëli fo 3 tonnes ceeb ak 360 litres diw moo ko may commune tesker maa ngi sant sunu doon sunu rak mafu ba indi na fi 2 tonnes ci commune tesker c'est li danaa miskine loolu laa am loolu la mun maa ngi sant di ko gërëm leneen bi sunu jarbaat buudu baat fii la dëkk fii la bayam nekk fii la yaayam nekk maa ngi na fi 1 tonne ceeb ñëwgul nag li may wax nii siwgul ñëw waaye xam na fu mu nekk fuñ ko jëlee munoon naa làkkuto rek jox ko bayam wala yaayam wala naa jaayam waaye deful loolu def may ciral mu ne demal jël ceeb bi yaakam ñu ngi koy séddali kon maa ngi sant di ko gërëm sunu jarbaat la kenn moom tamit loolu la mun Sidel Sow indi naa fi Madara jóge naa ko fi mooy premier partenaire bu njëkk fi indi daal kon maa ngi sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla Maram Sall ak nga jël ka indi nañu fi commune yëpp 19 communes yëpp jox naa leen Madar jox naa leen lu ñu raf sa yëpp indi woon naa ko fi fii laa ko joxe lépp jox na commune bi yëpp kon maa ngi leen sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla li ma ci teg nag
sen village bu mun def 25000 wala nga mun def 100000 wala nga mun def 50000 ak conseil dajilen len ngeen def commission ngeen jënd chef ngeen jox miskin yi man da jëna volontaire 3 mois yi ñu jëm su affaire bi taxul sunu salaire jëruuma ci dara wër bu dé le 5 bu né dana indi fi sunu salaire c'est de le miskin dana len bind ñom ñep engagement bobu ma ko jël kon ma ngi len sant di len gërëm ma ngi sant Macky Sall dëkk gërëm lim yéenel askan Sénégal bi nak yalla dembélé nañ yalla dembélé affaire bi yeen fi su préfet ma ngi la sant di la gërëm kuma na virgal ma ngi la sant di la gërëm li na li ma yi ci yok ñaar tom ki la ciëb question 375 sac mo fi nek li ma ci yok nit ñi ñu ngi wax kuma na virgal su préfet maire Macky Sall Ali Ngoy nangam nangam ñoo den leen dimbele doom parce que kou ko na ko sakir day ko boom yep yop sa jur ken du dess fof dara du dess fof kon kay ñun ñe dimbele kuma na bergal bu ñewé fi mu ngi bañ lu ñu bañ ñun ñoo war ñëk bañ même su kuma na wa ko nañ ko def ñun ñoo waron bañal sunu fop ñu fekk ci yoon bi critique bobu la bëgg ñu bayiko aussi am ñu kam ne ñu ngi wax nit yi lan leen bu maire bi wote man dana wax maire bi wote maire bi nak yalla ka tek fi bu ko yalla jëlé fi nit mënu ci dar bu ko yalla taxawé fi nit bo cay nit mënu ci dar man nak ñepp la lekkal fi nek lu fi sun ko lool la fa ci yeen benen équipe bu ñu la waxé demal jour sa jour nga yob ko faré nga jaay fof nga bañ dougalanti ni lol lan mo ci nek ministre l'intérieur arrêté bu mu joké na auto am 3 personnes lol bañ bolo la su fébar bi ñew dara du ñu jox su ñewé nak yalla du mënu fañ ben doom adam nak kon la rek la yor urul dara yalla lay def nañ gum li yalla mo ko indi lu ñu téré mak téré juma téré mars dañ ko wara téré respect parce que état bi mo gëna bari doole mo gëna bari tank mo gëna guddu kam kam su gisé ni téré li ñun dañ ko ñun miskin yalla dañ ko wara bay sunu bop lañ ko bañal bañ lu mo ko kenn bañ lu mo ko amara karim bañ lu mo ko super fait sunu bop la ko bañal man li la amone lu may wax ndax yene gi bayi xel auto yi joge ay walo wala yene yi dug ci bir depp bi walo man auto bu ñew fi fekk ma fi do fi la fi bu ni kamé ma fi du ndiar fi sax man wax nak fep nak kenn nit nak momul yalla maire bi mënul nek fep commanda bi mënul nek fep pero buñ défé réunion man dama wax su xerfé na bind nañu ala way jox waya ngi am benen ot wala ñaar kanam ñep loolu la wax pour ñu mënu yëg su dul woon nguur du ñu tok fi ci lu woon nguur dara du am parce que bo dégg sa jur kenn ku lu ëpp doole ñew yobbu ko sa bo dégg sa kaale ku lu ëpp doole ñew yobbu ko kon nguur dañ ko wara sant ma ngi leen sant di leen gërëm jërëjëf Corona,